donc tey dañu fi ñëw pour vraiment lancer marque bu bees bi nga xam ne mooy Sénégal numérique. Cette marque nag bu ñu koy wax tey président de la République dafa gis vraiment ni digital amee solo ci réew mi impact bu mu war a am ci développement wu Sénégal moo tax mu taxawal banqaas bu bees bu ñuy woowee Sénégal numérique boo xam ne léegi société la de droit privé bi nga xam ne tey ay services am du yemati rek ci administration bi mais dañu koy jagleel aussi secteur privé national comme international loolu pour mën a baral lépp luy digitalisation ci biir Sénégal pour aussi préserver suñu souveraineté accélérer processus su digitalisation wu réew mi donc loolu moo tax Sénégal numérique ñu mettre ko en place mu nekkal fi nag pour sénégalais yëpp entreprise yëpp tey mën nañu ñëw Sénégal numérique pour mën a bénéficier wu suñu ay services ci ay anam yoo xamante ne ay anam yoo xamante ne du nekk lu metti ci en terme de coût maanaam njëg bi du nekk lu am solo lool lu ñu bëgg rek mooy tey numérique mën a dugg ci secteur yëpp ñu mën a accompagner vraiment secteur yëpp pour que suñu réew bëgg-bëgg président de la République maanaam ñu am suñu souveraineté ci wàllu digital te suñu moomeel mais également ñu mën a placer Sénégal comme benn bërëb boo xamante ne Afrique yëpp dañu fiy ñëw pour mën a développer seen ay activités ci wàllu xarala yi yees yi loolu tey teg nañ ci banqaas bu am solo avec lancement wu marque bi nga xamante ne mooy Sénégal numérique ak catalogue de services bi nga xamante ne publier nañ ko au niveau national comme international képp koo xamante ne soxla nga service au niveau de notre société nga mën ci bénéficier wu. déchet numérique. alors ci wàllu donc d'abord cybersécurité lépp tey teg nañu ko pour que bépp société boo xamante ne soxla nga ñu aar la former sa personnel ci wàllu cybersécurité parce que ñëpp xam nañu ne tey boo digitalisé maanaam nga def sa information yëpp ci xarala yees yi faaw nga mën a protéger sa bopp pour mën a bañ a am ay jafe-jafe loolu moo tax ñu teg nañu bànqaas boo xamante ne ay service am exclusivement dañu ko jagleel lépp luy aar vraiment système d'information yi ñuy mettre en place am nañu également service yi nga xamante ne moom la ñu woo e-déchet maanaam suñu appareil yi électronique yi nga xamante ne dañu ko yor ñun ñëpp suñu kër yi muy ordinateur muy téléphone muy leneen ak leneen loolu yëpp tey bu yàqoo tey dañ koy jël rek sànni ko ci mbalit léegi nag muy administration bi muy secteur privé bi muy ñëpp képp koo xamante ne am nga matériel bu baaxatul rek mun nga ñëw ci Sénégal numérique ñu mën a jël vraiment appareil yu yàqu yooyu mun ko démanteler pour mën a permettre vraiment suñu environnement bañ a yàqu ñu ngi leen di gërëm di leen sant.